بسم الله الرحمن الرحيم فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر. mbokk yi C3S mi leader ci fourniture d'aluminium, verre, inox, fer forgé, panneau composite ak lépp luy taaral seen ay dëkkuwaay mooy ànd ak yéen ci Màggalu Touba 2023 di leen may seen émission yaru ak yare. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di jiite si nuyu bi saaxibal fadila Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaqa hafizahu wa raa waaye di ko nuyu di nuyu itam mboolem kilifa diine yi di ñaan borom bi tabaaraka wa taala jàppandal leen liggéey bi nga xam ni moom moo nekk seen loxo pour sauver ummatu Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. mbokk yi suñu émission yaru ak yare nañ ko baaxoo di def te ànd ak yéen ci waxtaanu safar bis seet ñu ànd ak benn borom xam-xam jël ay bind di ko jàngale yoo xam ne day gën a wan nit ñi kan mooy Serigne Touba ak itam ñi ànd ak moom fan lañu war a mën a teg seen tànk ngir dabu ngërëm. tey jii nag ñu tànn koo xam ne ni ñu koy faral di waxee rek xan yun ani taarif du ku ñu doy na ñu jëruñu di ko xamle ndax ku ñu xam la di koo xamante si nii liggéeyam ci lislaam ci daawa bi ci télévision yi ci manabir yi ci réseaux sociaux yi pour lan pour que jullit yi mën a xam seen bopp waaye itam ñi nga xam ne ay taalibe Serigne Touba lañu itam mën a teg seen tànk foo xamante si ni duñ leen mën a joxoñ baram waaye nag di koo xamante si ni li Serigne Touba digle woon ci lay nekk muy jàng xam-xam waaye en même temps itam nekk ci waar wi di liggéey ngir lu mën a suturluwoo parce que nit ki ñaar yooyu rek lay mën a boole pour que mën a défendre ay xalaatam waaye fu mu fekk dëgg itam mën ko wax kooku mooy Serigne Souhaïbou Mbacké kon xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi ñu daal dugg si waxtaan incha allah Serigne Souhaïbou. bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati ajmain. Serigne Mbacké ñoo ngi lay nuyu di nuyu mbooleem ñi nga xamee ne ñoo ñuy topp ci télévision bi. di jiital ci nuyoo boobu tamit saaxibal fadila Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yàgg fi loolu te wér ba subu yi bi sumbal diine yëpp mu àggale ko ci sagoom ni ko noonu la ñuy nuyoo fii ñu nekk di ci kër gi ñu nekk C3S. ni ko noonu di nuyu ki ko xam ne moo ko samp di doomi daara Serigne Seck nekk benn exemple bu am solo. ci kenn rek ci produit yi nga xamee ne li ñu war a waxtaane tey muy Cheikhul Khadim ak xam-xam loolee moom feeñ na fii. léegi ni nga ko ubbee léegi ci ni ginnaaw nit ki su jàngee mu fexe bay am lu muy def. mën a garder dignité ak suturaam loolu exemple la ci. kon ñu ngi koy nuyu moom tamit di nuyu tamit ci support télévision bi nga xamee ne. ci la émission bi di jaar. muy Walfadjri di ki ko samp tamit di doomi daara al oustaz Sidi Mouhamadul Amin Niass yal na yàlla yërëm ko mooy mu nekk produit boo xam ne doomi daara la nekk fierté ci doomi daara yëpp yëpp dafay wane ne kon nag réew mi am nañu ñun doomi daara yi lu ñu am loo xam ne nii buñ ca sukkandikoo réew mi mën naa gën a jëm kanam kon daal ñu ngi day nuyu noonu te ndokkeel mbooleem murid yi ci weeru safar bi nga xam ne mooy weeru safar bu tedd bi nga xam ne ci dañuy dugg di ñaan borom bi àgg ci ak jàmm ak salaam màggal ko ci sunna màggal ko ci ni ko sëriñ bi bëggee te lépp lu ci sëriñ bi diggee yàlla nañ ko ca am barke Cheikh al Khadim. amiin Cheikh Souhaïbou ci nuyoo yu am solo yi tey loolu nga wax itam lu am solo la ci compagnie Serigne Seck Sénégal ndax itam nit ki bu fekkee ni borom bi tabaaraka defal na ko xéwal mu wëlbatikuwaat ne na si sedd l'islam loolu mooy warteef loolu moom ñu ngi ko ci encouragé di ko si ñaanal waaye itam di ñaan itam mboolem jullit yi nga xam ne ñu ngi jëf ju mel noonu pour tasaare l'islam. Serigne Souhaïbou bu ñu ñëwee ci suñu tomb tey mooy Serigne Touba ak xam-xam Serigne Touba ak xam-xam nan nga ñu ko mën a indilee bañ mën cee jël ay bind mën see waaru ba xam li taxoon mu taxawal yoonu murid ndax ku ne xam na ne yoonu murid li ko fondé xam-xam la jaamu yàlla al adabul mardi ak liggéey ànd ak Serigne bu mat ab Serigne.
kon loolu nga xam ne sëriñ bi joxe na ko woote si parce que yaqulu ahmadu ila sahada yadu al mala bil ilmi wal ibada comme sëriñ Tuubaa daa wax ne mi ngi woo mbooloo mi ñu jàng xam-xam waaye di jaamu suñu borom tabaaraka wa taala xam-xam boobu sëriñ Tuubaa woote boo si doon jox ay bind yan bind lay doon sëriñ Suhaybu. jërëjëf sëriñ Mbàkke ci laaj bu am solo boobu xam nga diine ji nga xam ne mooy diine lislaam nga xam ne moom la yàlla mujj wàcce ci diine mu ñëw nekk diine joo xam ne dafa nekk al muhaymin ak téere bi nga xam ne yàlla wàcc alquranul karim dafa insister lool ci jàng ak xam nga aay bi njëkk wàcc ci alquranul karim mooy iqra mooy bat bi njëkk wàcc iqra mooy jàngal te borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñooy firi alquranul karim dañ naan foofu am na sew-sew bu ci nekk ndax xam nga yàlla bi ne yonente bi iqra jàngal waxu ko lan ngay jàng maanaam iqra amul maf'ulun bihi maanaam fi'l amri la lu amul maf'ulun bihi iqra lan ngay jàng kon jàngal lu mu mën a doon loola amal njëriñ bismi rabbika alladi xalaq loo mën a jàng rek tam am njëriñ na nga ko def bismi rabbika xam ne kon léegi kon xam ne loolu dafay wane kon na am njëriñ daal waaw na am njëriñ li ngay jàng rek lu mu mën a doon ci looy jàng na nga ko def bismi rabbika iqra kulla shay'in bismi rabbika kon iqra moom mooy li dikk wàcc ci alquranul karim mooy jàngal léegi nag jàngal googu nga xam ne moo la ko yàlla wax waxu ko ne ko lan ngay jàng waaye dane ko loo mën a jàng rek na nga ko def bismi rabbika alladi xalaq na nga ko def ci tur yàlla bi nga xamee ne moom mooy bind na nga ko def ngir yàlla parce que bu amul mafoolun biir daa mel da koy tënk waaw ba mafoolun biir kon da koy tënk waaye kon léegi da ko ubbil kon jàngal lu mën a doon xanaa moo tax bi ne ko iqra mu ni teel mu ne maana bi xaari parce que xamul li mu war maana bi xaari exactement léegi nag kon xamuta nay wax léegi nag mu ñëw leeral ko ne ko bismi rabbika kon alquran nga xam ne moom mooy suñu téere gis nga ni mu ñëwee ci loolu ba tey ci alquranul karim nga gis ay ayat yu baree bari yoo xam ne suñu borom dafay wane borom xam-xam yi daraja yu ñu am mat nañ ci indi nag ñaar shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi qaiman bil qist maanaam yàlla mi ngi seere moom ci boppam malaaka yi ñi ngi seere ne moom ñi ngi seere ànd ak moom ak borom xam-xam yi ne yàlla rek nga yàlla fi mu dugal borom xam-xam yi xam ne moom bi mu tuddee boppam tudd malaaka yi borom xam-xam yi la ci teg gis na kon loolu ngëneel la lu rëy loo xam ne daa mel kon loolu doy na sharaf moom loolu waaw loolu sharaf la parce que idaafa googu idaafatu sharaf la waaw laaf googu yàlla laaf ci boppam loolu sharaf la bu rëy rëy tedd nga la honneur la goo xam ne borom xam-xam yi rek ñoom ñoo ko am ba tey ci alxuraanu karim yàlla wax ne yarfa'u llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat yàlla dafay yëkkati borom xam-xam yi wuti leen ay daraja yu kawe kawe kon loolu dafay wane kon lislaam li mu fonkee xam-xam Sëriñ Tuubaa nag ñëw gi mu ñëw di yeesal diine kon il faut mu sukkandiku ci xam-xam booba nga xam ne mooy xam-xamu lislaam ngir mën a yeesal diine ni mu ko bëggee loolu moo tax ni ñu war a jàngee népp ci mboolem xeetu jàng nii Sëriñ Tuubaa fexe ba def ko ay taalif moo xam taalif la moo xam wax la moo xam ay tomb la moo xam ay junj la maanaam mboolem ni ñuy jàngalee te mu disponible doon ci jamonoom moom jàngale na noonu bu fekkee ne koo xam ne nii dem na ba mage ba jàng ci daara raw na ko ñu tombal ko mu jàng bu fekkee koo xam ne nii moom mën naa jàng alxuraan gone la war na ko mën a mokkal ñu bokk ci daara ja mu jàng su dee nag li nga xam ne dañ koy soxlawoo ci ay adawaat maanaam ci ay jumtukaay pour mën a jàng muy ay téere mu bind ko ndax boo xoolee ci wasiyam boobu noonu am na fu mu ko ci waxee dañ ne maa ngi digal mbooleem xam dañu wax ci araab ndax waxtu bi comme gàtt dañ koy wax rek ci wolof waaye mi ngi wax daan léegi lii nii mi ngi bàyyi ko ci Ahmadul Xadim di jëm ci mbooleem murid yu góor yi ak murid yu jigéen yi gannaaw ba ma leen nuyoo yéen ñëpp daan ne maa ngi leen wax ne na ngeen sàkkoo xam-xam bépp boo xam ne nii dana tax ngeen mën a xam seen faratay jëmm moo xam léegi laaju ci wàllu pas-pas la laaju ci wàllu faratay jëmm la faratay jëmm mooy lu mel ne julli lu mel ne woor azaka ak yu ne demee ak lu mel ne laab daane nag man nag warlool naa leen ne dana leen taalifal ay taalif yoo xam ne loolu lépp da ngeen ko ca fekk waaw li ma leen indil ci ay taalif da ngeen ca fekk lu ngeen di baaxalee seen pas-pas da ngeen ca fekk lu ngeen di baaxalee seen faratay jëmm da ngeen ca fekk loo xam ne nii bu ngeen ko jàngee ba xam ko seen diine da ngeen ko ci mën a ñoŋ warlul na leen xam ne moom warlul na leen ko da ngeen def na ko digal leen ko ne warlul leen ko digal leen ko warlul ko ba indee takallaftu lakum bi tawalifa takallaftu lakum mooy warlu naa sama bopp ne danaa indi ay taalif yoo xam ne nii yakunu fiha kullu dalika loolu lépp da cay am ci pas-pas ci yeneen ak yeneen ak yeneen léegi ba mu ko defee nag ba noppi nag léegi mu jàngal ñu ko nga gis kon muy bind ay téere yu bari tasawur sigaar tasawur shubaan ni waxrun nafis masaliku jinaan yooyu yëpp ay téere la yoo xam ne dafay mawahibul quddus jaalibatul buruur bari na faydul xaniyil mughni yii ci aqida la yii ci pas-pas la yii ci wàllu jaamu yàlla la yii ci wàllu suluk la parce que l'islam ñett yooyu la
gëm yàlla la ak di ko jëfe ak di ko rafetal léegi nag yooyu yëpp na mu bind ci téere yoo xam ne benn bu nekk lenn lu nekk doy na ca ngir ñi koy jàng mën a dund si diine diñ ko bëgg te génnewu si kenn ndax wasaytu ko yaa jumlatu tulaab yaa jumlatu bi talabil ilm ma al adab ñëpp la ci génne jumlatu tulaab ñëpp la ci dugal ñëpp la ci dugal xam ne moom génnewu ci kenn léegi nag loolu la ba nga ko warloo rek mu def ko léegi kon moom kon dafa xam dayo bi nga xam ne moom la xam-xam am moo tax léegi mu ñëw def loolu léegi tamit nga gis ci ay téeram yooyu tamit nga xam ne mënuñ tudd léegi ni muy dénkee ndaw ñi ak ni muy dénkee waxambaane ñi ñu dem ci sàkku ci xam-xam avant ñu def lu mën a doon xam nga boo xam ne boo demee ci Tazawudu Shubbaan nga xam ne moom la bindal pour jeunes yi jeune mooy ki nga xam ne ab waxambaane la ñu ko waxee ci wolof da leen di dénk na leen bala ngeen def dara da ngeen jàng ba am xam-xam ba noppi bu fekkee ne da ngeen ragal gàcce ndaxte kuy def dara te amoo xam-xam gàcce rek moo la cay fekk yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal waaw bala ngeen a jëf jiital leen xam noppi dooru jëf yaa ayyuha sibyaan laa tastaxidu anil hudaa wa bil ulumi istaxidu bu dee ndaw ñi ñoom it ni ngeen sàkku xam-xam boo xam dafa sew wa bil ulum daanaka xam-xam science xam-xam yëpp la ci dugal waaw xam-xam yëpp parce que xam nga l'islam dafa nekk diina joo xam ne nii mooy diina ji nga xamee ne moom mooy diina ji nga xamee ne moom moo mujj ñëw kon moom mooy yilif àdduna comme que nag moo wala yilif àdduna jullit ñi lépp dañ ko war a xam dafa nekk benn support boo xam daal lépp luy am lépp dañ ko war a xam xam nga alquran bu ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa yatafaqahu fi ddin wala yundiru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun tafaqahu fi ddin googu noonu maanaam lépp ciy dugg maanaam kee day dem jàng loo xam ne nii bu ñu ñëwee laaj ko ci ay masalay julleeku woor ak yooyu mu mën caa àtte keneen dem jàng loo xam ne nii bu ñu ñëwee laaj ko ci masalay avion bi di naawee oto bi duñ koy defaree mu mën caa àtte kay dem jàng loo xam ne affaire weñ bu ñu ko bëggee defar ak yu mel noonu mu mën koo wax kay dem jàng loo xam ne affaire ndox mu mën caa wax su ko dee léegi ñoom ñooy booloo ci wàllu médecine wàllu médecine maanaam lépp lu doomu aadama di soxla woo loolu lépp dil bi da ko war a xam moo tax Imam al-Ghazali ci Ihya Ulumuddin ana fu mu koy waxee daan ne bokk na ci gàkk-gàkk yi nga xam ne moo ñu dal ñun jullit ñi ci jamono ji ñu toll mooy ne dañuy yittewoo lu bëree bëri di sàkku yenn xam-xam yi di ci xóotal bàyyi yenn xam-xam yi di ko néewal doole te yenn xam-xam yooyu néewal doole ay furudul kifaayaat la faw mu dafa am jullit ñi ñu ko war a jàng boo xoolee am na benn maqaal boo Yusuf Qaradawi bi ñuy wax li maanaam yi suivi ni def ba dominé ñu exactement mooy dañ ñoo raw ci technologie raw ñu ci yu bëree bëri waaw nag Imam al-Ghazali waxoon na ko ba yàgg-yàgg daan ne furudul kifaayaat yooyu daan ne lu mel ne at-tibb fardu kifaaya la par force dafa war a am ci jullit ñi ñu jàng médecine ndaxte dañuy feebar dañoo war a faju léegi nag boo jullit ñi ñëpp su maate woon kenn jàngu ci médecine soo ba ñëppee am bàkkaar daane lu mel ne handasa ingénierie parce que dañoo war a tabax kon bu fekkee ne kenn jàng ko dañuy am bàkkaar lu mel ne alxisaab mathématique ak yu ne demee dañ ko war a jàng parce que buñ ko so boo ko kenn jàngul ñëppee am bàkkaar daan na xam-xam yooyu dañ ko néewal daa dem nag léegi di xóotal ci yeneen xam-xam yi nga gis daane da nga ñëw ci benn dëkk fekk fa junni borom xam-xam ci wàllu sharia wàllu dencanteeg façanteeg yu mel noonu waaye doo fekk benn médecin wala boog médecin ba ab juif lay doon ëdd bi lay nekk daane nag su boobaa nag loolu day indi yoo xam daal mbooleem xam-xam yëpp daal surtout yaa ngi delluwaat si fi nga tàmbaloo rek mooy iqra bismi rabbik waaw suñu changé bu loolu nga xam lu am solo la macha allah xam naa loolu ko mën nañ na say dégg ni sëriñ bi mu demee ba gis ne jalasaat yi tuuti na si xam-xam mu ñaan suñu woon tawaata defal ko benn école Touba boo xam ni mboolem penku ak soowu day ñëw di fa jàng si dafa mel ni liggéey boobu bil Mustafa lil banaan qudus madrasatan biha yazulu aza wal jahl wal kabr dafa mel ni loolu ci ñaan gu nangu guñ tëg bët la waaw xam nga Cheikhul Khadim suñu borom da ko nangul te suturaal ko lool macha allah moom li mu yéene woon bi mu fi avant mu fiy jógee yëpp yàlla matal na ko tey mu yéene woon na aji loola mat na ci Cheikh Mahamadul Fadal délégation bi mu àndaloon suñu mbekk bu soog ñeen ak maam Cheikh Anta yàlla dogal mu aji lu mel ne jumaay Tuubaa ji àgg na ci xilaaf ak Cheikh Mahamadul Fadal ñu inauguré ko ci bi taawuni jamii al muridin école boobu nga wax nag moom moo ci desoon muy école boo xam ne penku sow ñëpp dañuy jàng si te boo xoolee bi ko Cheikh Mahamadul Muntaxa di lancé waat gis nga la mu wax damaa bëgg école bi nekk école boo xam ne nekk université boo xam ne dafay mën a rivaliser université ya nga xamoon ca Basora ak ca Koofa ak ca Médine léegi nag dëkk yooyu mu tudd mooy dëkk yi nga xam ne muy dëkk xam-xam yi lislaam yi dëkk xam-xam yi lislaam mooy dëkk yooyu nga xam ne moom la tudd da nga dégg lu baree bari ñu naan alxasanul basri kenn ci borom xam-xam mag yi nga xam ne ñoom Sibawayhi ñooñu foofu lañ dëkkoon ñenn ñi Koofa lañ dëkkoon
ñenn ñi dëkk Basra Médine moom ñun ñëpp xam nañ ko fa la Yonent bi nekkoon ak saxaaba yi fa la xam-xam gën a bëri imam Malik nga xam ne mooy suñu sëriñ ci wàllu fiqh foofu la dëkkoon xam ne moom léegi ñooñu la bëgg rivaliser ñooñu la bëgg a jonganteel ci wàllu xam-xam léegi nag loolu dafay indi li sëñ bi wax ci bayit bi mooy yazudul adha wal jahl wal kamat xam nga xam-xam bu ñàkkee su boobaa ak réer dafay am léegi nag réer googu mooy indi lor googu mooy indi njàqare léegi nag nit ki su xamee ak réer dafay dàqu réer googu su dàqoo mooy dàqaale lor mooy dàqaale njàqare bëri na njàqare yuy am chagrin yuy am loolu ñàkk xam-xam moo koy waral mais nit ki su xamee su boobaa dootu amati benn njàqare du ko amati bëri waa na ay lor yu am ci diggante ay nit ay lor yu am ci diggante ay jullit lu koy waral mooy ñàkk xam-xam mais bu amee lor googu dafay dàqu loolu moo tax nag sëriñ bi ci bayit boobu noonu mu ne yàlla dana ma tabaxal na ma li Mustafa lii banal quddus tabaxal na ma fi'lu maadi la boo xam ne nii léegi lil mustaqbal lay doon yàlla tabaxal na ma école boo xam ne nii dafay université boo xam ne dafay dindi lor di dindi réer di dindi njàqare léegi nag loolu sëñ Mountakha inauguré na ko na fi yàgg loolu te wér gis nañ dongo yi danañ fay ña nga jàng alquran ña nga jàng xam-xam léegi na ngay xool fii ak ci kanam tuuti buñ taxarujee ñay génn buñ fa génnee ña am ña fay jàng nii suñ paree ba génn te ngay dooru gis nag meññeen moom dëgg-dëgg bi nga xam ne waaw bi nga xam ne moom la am macha allah fi mu nekk dafa nekk ci tawul insha mi ngi judd waaw judd na mi ngi dem daal ñi ngi tàmbalee jàng léegi nag ci kanam tuuti nag ña fay jàng bañ paree bay dugg na société bi ba tàmbalee defar ci nga gis ne loolu résultat bi ne mu amee solo macha allah tey da ngay gis ni maanaam fi mu ne nii ci loolu ci la lépp lu yëwee ne ndax ku si mel ni Ahmed Shawqi yaakaar naa junj na ko wax na ni nit ki alal ak xam-xam ci lañ mën a taxaw ci lañ mën a tabaxee ak nguur bil ilmi wal mal yabna naas mulkahum lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlal tey dafa mel ni suñu changé bu sëriñ bi ci favoriser xam-xam tax na bi mu ñëwee lépp luy aw juddu wala lépp luy martaba dafa ñëw teg ko fële jël nit ñi ni leen na ngeen xam ne rawante bi fenn la muy ci xam-xam ak diine wa alam bi annama tafawutu wara bil ilmi wa diin yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bintisaabi man qad i'tala ila axiri kon lan ngay soññi ndawi jamono yii parce que dafa bari yoo xam ne fu ne ay défi mi ngi fay jógee te ku ne xam ne sëñ bi mucc na ci wàll yëpp ak njabootam mucc na ci wàll yëpp yar na nit ñi jàngal leen waaye léeg-léeg day gis ay jëf yoo xam ne li koy jëf duñ jëfi borom xam-xam ki nga xamante si ni ab safaan moo ko ñor bu ñëwee loola lay wax kon lan la ñuy soññ ndaw ñi ñu war ko mën a amaat taxawaay ci xam-xam. waaw loolu moom il faut que ñu takkaayoo xam-xam ndaxte lu mënta ñàkk la faw ñu takkaayoo xam-xam surtout ñun ndawi murid yi faw ñu jëm a jëm nangoo jàngi jàng nag lu mën a doon loo xam ne dana amee njëriñ suñ ko jàngee ba def nañu jëm koo jëfee dama ànd ak teg waaye nag favoriser borom xam-xam yi aussi favoriser borom xam nga da nga wax lu am solo muy Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ni mu favoriser xam-xam bàyyi yooyu nga xam ne ay xuraafaat la mu teg ko ne ay juddoo ay nangam ak nangam dafa am benn chercheur bu ñu wax El Hadj Ibrahima Thiam dafa benn téere bu am solo les aspects du mouridisme au Sénégal ci la def thèse doctorat bi muy def thèse am boobu dafa wax ci Cheikhul Khadim daan ne bokk na ci Serigne Touba liggéey yu rëy yi nga xam ne moom la defal société wolof defal ko société sénégalaise bi mooy ni mu fexee ba ñëpp jàng maanaam moom ci keppaaram amul woon ñu ne ñii jàng ñi doon jàng ñëppay jàng daan ne bu njëkk li xewoon mooy doomi sëriñ si ñoom ñooy jàng ba xóotal seen njàng ba kawe waaye ñi nga xam ne ñoom ñeneen lañ ñoom buñ mokkalee Faatiha ak Falaq ak Naas ne leen loolu doy na su ko dee dem nañu nekk ci yeneen te si mu ne bi mu ñëwee dafa renversé loolu dañ loolu bokk na ci yu am njëriñ yi nga xam ne moom ñu defal société wolof te loolu mooy la nga junj léegi Sëriñ Tuubaa ñëpp la jàngal da ngay xool cheikh yi ko waroon ñëpp ay borom xam-xam lañu woon ñëpp ay bindkat lañu waaw moom kay léegi nag ñàkk xam loolu jamono ji la xew nekk sëriñ te amoo xam-xam loolu jamono ji la xew mais bu njëkk moom faaw da ngay xam war a nekk sëriñ boo xamul doo nekk sëriñ léegi suñu tool loolu la fi indi tey dafa mel ni erreur boobu suñu fin bu dafa mel ni teel a bëgg confort ak itam bëgg teg sa bët fu kawe dafa mel ni moo dox seen diggante loolu mënul ànd xam nga xam-xam mbir la moo xam ne ni dafa aaju na façon taw lu laaj waaw dafa aajo di nga wan ginnaaw yëpp maanaam dafa aajo ak sóobu gu wér parce que mbir la moo xam ne faaw da nga koy jox si lépp ngir mu mën la door a jox as tuut ndaxte nit ki pour mu xam faaw day aajo mu sonn dëgg ci jàng mu sonn dëgg ci gëstu mais nag bu fekkee ne da ngaa teel a bëgg confort comme ni nga ko waxee léegi teel a bëgg daraja teel a bëgg yenn yi su boobaa pour nga am xam-xam dafay jafe parce que xam-xam dafa aajo coono lool la ngay xool ba nga xam bu njëkk ñoom ngir sàkku benn baat képp ngir ñu xam ko leneen jar nañu jox dëkk ak dëkk
ku mel ne imam Shafii yi jugee na Madinatul Munawwara dem ba Kuufa di laaj benn baat mooy wa qad xaaba man dassaaha loolu alquran di wax naan qad aflaha man zakkaaha wa nafsin wa ma sawwaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha googu noonu da ko laaj imam Malik am na lu mu ko ca tontu mu ne ko daal xaaral kon mu dem laaj ko li nga xamee ñoom ñooy nuxaadi bi luxawi yu nii comme que luxawi yu nii ñoom gënoon nañoo bëri ci diggante ay Basra ak Kuufa mu dere ko mu jógee Madina dem ba Iraq ngir laaj baat boobu mooy wax dëgg man des saa da ngay xool coono boobu nga xam ne moom la ci daj léegi nag xam-xam loolu la boo xoolee ñoom Cheikhul Khadim ñi li ñu daj pour jàng léegi nag nga xool léegi jamono ji ñu toll ñu jàng yombee léegi nag su ba dafa aju volonté dafa am ba aju benn iraada am na benn volonté boo xam ne bu ko nit ki amee su ko jàng su boobaa yàlla mën na ko ciy dimbali waaye nag bu fekkee dafa teel a bëgg yenn yi su boobaa moom pour moom xam-xam dafay jafe te nag mépp mbir mu mën a doon ci xam la ci lañ koy tabax suñ ko ci tabaxul ci xam su boobaa daf lu muy day nërmeelu il faut que ñu tabax ko ci mbir ci xam-xam ci lañ koy tabax wala mu nërmeelu adduna yàlla da koo tabax ci xam-xam jël ba nga xam ne teg leen fu kawe loolu moom boo xoolee même réew yi nga xam ne sax dañoo développé dañoo avancé ñoom seen borom xam-xam ne teg ci seen kaw ñoom ñooy xalaat ñooy orienté ñoom ñooy jubban ñooy joyanti léegi nag ñun suñu société bi dañoo renversé mbir yi dañoo xalbal mawazin dañuy jël ki nga xam ne xamul teg ko ca kaw jël ki xam teg ci suuf loolu nag su amee musiba am na loolu day métti musiba am na ndaxte ki xamul moom xamul la sëñ Mbàkke ba sa daan wax jaahil buur la ki xamul moom buur la moom li mu bëgg la xam léegi nag ki xam moom am na nag moom yoo xam ne nii moom conduite am maanaam conduite bi am boo xam ne nii moo naan ko lii nga xam ne lii moo baax lii moo bon lii moo nanga léegi nag moom mooy orienté mais ki xamul moom buur la lu ko neex la lay def moom nag nag ñun suñ société yi ñu nekk dañuy jël xam-xam gannaawal jël borom xam-xam yi gannaawal loolu ma waral léegi loolu moom erreur la moom parce que la ma waral léegi waaw yi xew di xew léegi ay défi la ay taxadiyaat la yu rëy yoo xam ne moom la ñuy jànkoonteel défi yooyu nag dañu war a def le tout ba relever ko bokk na ci li koy relever mooy jéego yi nga xam ne moom la ñenn ji def suñu Muntaxa dëgg la def na benn université Cheikh Mahamadou Mourtada defoon na Al Azhar lu bëree bëri jàng nañ ca Cheikh Saliou woon na wutoon na ay daara ci jàng bëri nañ ñeneen ak ñeneen même ñooñu seeni warasa seeni héritier ñi ngi góorgóorlu ci luñ mën suñu Mahamadou Mourtada mi ngi góorgóorlu fexe na sax léegi ba Al Azhar mi ngi koy gën a tatwir mi ngi koy gën a développé am na yu ca amutoon jamono suñu Mourtada léegi moom yokk na ko ca adduna noonu la bañ a toog da ngay yokk am istimraariya ma am istimraariya boo leen ngay yokku doy nag man sama bàyyi fii la yamoon rek man fi laa koy yamale non adduna dafay dox léegi da ngay def muwaakabatul asri jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom am na yu mu ci yokk yoo xam ne yu am solo la yeneen ni école bi nga judd yeneen daara nga judd moo xam ci Touba la moo xam ci dëkk yi ëmb Touba la yeneen yooyu yëpp nag fi ne bu dajaloo nag après li ñu tuddee sawra ilmiya benn révolution xam-xam mën naa judd ci tarixa bi boo xam ne loolu mooy la sëñ bi bëggoon mooy ñëpp jàng ñëpp xam léegi nag ñëpp suñu jàngee ñëpp suñu xamee soo ba nañ day gën a baax rek li ci société boo xam ne nii ne ñëpp dem jàng day gën a baax waaw si mu ndaxal loolu lay wax daal parce que ñëpp war a jàng mooy li ma la wax léegi ci ne chercheur boobu Ibrahima Thiam loolu wax ci Seexul Xadiim ne ñëpp war a jàng sëñ Tuubaa ñëpp la jàngaloo utlubul ilma wala bis siin wala bis siin ñëpp war a jàng wa taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal maanaam bonheur félicité texe ci xam-xam rek ak jëfe ci nga ko mën a amee addina ak alaxira macha allah léegi nag loolu kenn mënu koo am parce que fawsun yaduumu wal muna wal farax liman bi ilmin wa sa'yin yafrax maanaam mébét ak texe li nga bëgg nga am ko kenn bi ilmin rek laysa yafuusu bil muna fi abadin illa allazi alima za taabudi kenn mënta am li nga bëgg te jàngoo macha allah suñu choix bu wax ji am na solo xam naa ni temps bi moo gàtt waaye yow bu ñu amoon waxtu bu gën a yaatu moom dana gën a baax ndax xam naa ne ñun xam nañ la bu baax a baax wax dëgg yàlla dañu koy bi ñu koy présenté dama ne ndaw la ci at macha allah waaye nag mag la ci xam-xam tey di suñ ci waa digle woon xam nañ ko bu baax mi ngi si maydaan bi jàng xam-xam di ko jàngale di liggéey si la jeexal dundam gépp suñu boobu tabaaraka itam defal ko tawfiq bu baax a baax mu am shajaa bu fekkee dëgg goo xam ne alxuraan saxal na ko sunna saxal ko suñ ci waa wax saxal ko am na njàmbaarug man ko wax te bu koy wax itam borom bi dafa na ko alxujja albaliga boo xam dana ko joxee noo xam ñi muy wax itam danañ ko dégg kon dañuy jàpp ne loolu xéwal la goo xam ne suñu borom taala defal na ko suñu choix bi mi defal ko ay yeneen i morom waaye yàlla na suñu borom taala dina laa sàmm te bàyyi la ak sa am xel yëngutu yi ngay yëngutu itam yëpp ngir jagal àddina ak jagal àlaxira suñu borom defal la ci tawfiq ak lu kaw njortu wax dëgg yàlla li Sëriñ Tuubaa santaane woon ci dénkaane yéen ndaw ñi dem leen jàngi xam-xam yéen xale yi dem leen jàngi xam-xam bu leen toog
nit ki li mu bëgg ci xam-xam loo ko mën a amee lépp yaa ngi si te itam li ci gën a am solo ginnaaw boo xam ne am nga ko ba noppi itam nga tënk sa bopp nag ci jëm koo sellal mu nekk xam-xam bu am njariñ parce que inna alladi lam yaxsar bal alamin laysa bi aalimin wala afnal funun boo jeexaloon kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ila al adaa wa taabi am xam-xam te amoo teggin amul benn njariñ iblisu alamu ahli al ardi qatibatan wa naasu talaanuhu fi l badwi wal xadar iblis moo ëpp ñëpp xam-xam waaye jubadi ga tax na foo ko tuddee ñu ne laanatullahi alayhi kon mbokk yi loolu lañ leen andoon tey suñu émission yaru ak yare àndoon ci ak suñu mbokk mu baax mi sëñ Chouaïbou doon waxtaane Sëñ Tuubaa ak xam-xam te ku ne xam na ne xam-xam ak jëfe xam-xam si lañ mën a leerale lépp lu lëndëm lépp lu fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon si xam-xam ak jëfe rek lañ ko mën a gardee waaye boo xam-xam amul jëfe amul dëppoo amul mbokk yi réussite du mën a am wa kashafu du jannatal afaq bil ilmi wal amali wal wifaq kon mbokk yi foofu la ñuy yamale suñu kàddu tey di leen jox nag di daje si beneen numéro wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bismillahi rrahmani rrahim fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim